mbokk internet Sénégal info dal leen ak jàmm ñu baaxantaleen lu gën a fës ci yéen kay tey ñu nar ko tàmbale rek ci université Assane Seck bu Ziguinchor ñoom nag niki démb rek daal dinañ jàmmaarloo ak ñuy di takki der yi ndax ab route boobu xam ne rek moo nekk route nationale moom lañ daal di baare taal fa ay pën alors que ni route boobu moo mun a permettre ñu mun a accéder ci ay quartiers yu bëri ci zone yooyee ñoom nag étudiants yi mun nañ jàpp ne rek depuis vendredi dernier lañ daal di def alerte boobee organiser ab assemblée générale ngir ñu exiger li nekk la livraison des bâtiments du campus social en construction ndax ñoom nag xam nañ rek seen université boobee dafa am ay bâtiments yu nekk ci biir seeni construction dafa yàgg li di campus social ak yeneen campus ci loole nag dañ bëgg rek kut ko kut ñu daal leen livrer seen campus ndax li nekk condition d'accueil ak hébergement bi dafa métti ci ñoom ndax chaque année dañ fay orienté ay élèves yu bëree bëri mu mel rek ci ay waxtu ñoom étudiants yooyu ak lii di takki der yi def nañ face à face lacrymogène tamit foofe ci loolu nag lii nekk ab professeur boo xam ne rek ci université boobu la jàngale daal dina xam le ne rek niki tey kenn mënu def cours ci université boobee ndax lii di saxaaru lacrymogène yi dafa nekk loo xamante ne dafa instance foofa ñoom nag am na ñu bëri ci ay étudiants yoo xamante ne rek lii di takki der yi daal dinañ leen embarqué ba yóbbu leen foofa ca commissariat central Ziguinchor village bu ñuy woowee Kaba mu nekk ci commune Kayen bokk ci département Koumpentoum foofu nag ab kawteef bu ñaaw mu fa daal di xew lii di ab jeune cultivateur di wuyoo ci turu El Hadj Guèye atam toll ci 25 ans moom nag mu sukkandikoo rek ci suñuy naataango seen wépp moo daal di ab paaka kii di papam di Omar Guèye ci loole nag la daal di dem foofa ca néegam ñoom nag amuñu woon benn njorti ni paaka boobu lan la ko soxla ci la daal di rendi boppam mu mel ni moom sax da doon waaj lii di mariage am niki démb nag mardi 14 juin ci juróom-ñeenti waxtu lañ daal di alerte li nekk gendarmerie Koumpentoum en compagnie des sapeurs pompiers ci lañ daal di def seen déplacement ñëw ci lii yooye waaye nag bañ fa ñëwee rek ñoom gendarmerie bi daal di nañ gis corps sans vie di kii di El Hadj Guèye nga gis nañ fa tamit ab deret bu bëree bëri ci noonee lañ daal di récupérer corps gi déposé ko foofa ca morgue hôpital régional bu Tambacounda enquête nag daal dinañ ko ubbi rek ngir mën a déterminer lu waral xarum boobu xam ne rek moom la daal di def population bu yeewoo ci village boobee nag mun nañ jàpp ne rek ñoom nekk nañ ci njàkkare ak tiis ndax village boobee soriwul sax lii di Gambie mun nañ wax ne rek 5 kilomètres la li nekk nag ñaawteef bu amoon foofa ci hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh ci Tivaouane ba 11 nourrissons daal di ci ñàkk seeni bakkan mu nekk incendie boobee mu mel ne rek mbir mi mu ngi ci yoon ndax kii di Fodé John nekk chef du service de maintenance moom nag daal di nañ ko inculpé rek ba placé ko sous mandat de dépôt ci loolu nag daal di nañ ko yóbbu foofa ci juge d'instruction bu tribunal grande instance bu Thiès ñi di ko toppee rek li nekk délit d'homicide involontaire li nag nekk tamit ñaari agent yi muy kii di sage femme bi ak aide infirmière bi ñoom tamit daal di nañ leen yóbbu kaso niki semaine ba passe par le magistrat instructeur Daara Jolof nag niki démb ci guddi rek ay 2 heures du matin ay malfaiteurs ñoo daal di sàcc rek ak benn pick-up nekk marque Toyota ci société bi di Asilia Gum immatriculé Dakar 3246 AA oto boobu nag dañ ko gaare woon rek ci ab domicile kii di chef de chantier boobe ci quartier bu ñuy woowee Montagne à Dakar ñoom nag bañ defee lu ñuy def ba pare daal dinañ demaat foofa ca base de la compagnie sahélienne entreprise boobe di CSE ci village boobu di Thilia nekk 5 kilomètres Dara en direction de Louga ñu daal di rek oto yuñ fekk foofa nekk en siphonnat daal di sàcc seeni carburant ak benn xar boo xamante ne kenn ci gardien yoo xamante ne moom lañ limogeté tëj ko ci ab pièce ci entreprise CSE boobee ñu daal di ko sàcc ñoom nag bañ defee seen ñaawteef boobee daal di nañ jël fuite rek dans la nature ba nigi ni kenn tegu leen bët waaye nag lii di élément commandant de la brigade de gendarmerie
Marie de Dara ñu ngi leen di recherche. file ci cimetière Darou Salam benn adolescent boo xam ne atam toll na ci 17 ans moom nag moom lañ daal di jàpp mais dans la main mu dugg foofa ca Missolene ci ab dignitaire religieux rek moom nag mu ngi wuyoo ci turu te sow daal dinañ ko interpellé foofa ci biir cimetière Darou Salam laata ñu koy jox li di commissariat urbain bu Mbacké. ci loole nag moom ado boobee nekk na koo xamante ne interpellé nañ ñu bëri ci ay affaire de sàcc yoo xamante ne rek moom la daal di def ndax moom dugg na kaso du benn te du ñaari yoon ci ay affaire de vol escroquerie. moom nag ba mu accédé cimetière yooyee ba mu duggee ci biir rek ci ab musulino bu defoo xalif bu dëkk ci localité boobee ci commune de Mbacké foofu rek la daal di défoncé li di coffre-fort bi ba sàcc fa lu toll ci 5175 francs. moom nag daal dinañ ko cuisiné par les enquêteurs mu nekk nag ab prétendant marchand ambulant. moom nag ba jàkkaarloo ak enquêteurs yi rek ba mu nettali naka la def ba dugg foofe ak lan moo ko xiir ba muy sàcc xaalis boobe mu jël foofu daal dinañ fekk ci moom ab badge boo xamante ne lii di association Touba ca kanam moom la soloon. moom nag te sow daal dinañ ko présenté rek lii di procureur Diourbel di ko toppee flagrant délit de vol avec effraction commis dans un lieu de culte. lii nag d'immigration clandestine am na ab nouvelle visualisation de données le haut commissariat de l'ONU et pour les réfugiés moom nag daal dina def ab état d'une forte hausse du nombre de décès malgré la baisse du nombre de traversées par la seule année ci atum 2021. ci loolu nag mun nañ jàpp ne rek lu toll ci 3231 personnes moom lañ enregistré rek comme mortes wala sax disparues en mer Méditerranée et dans l'Afrique nord-ouest. ci buñ sukkandikoo nag ci suñuy naataango li nekk le quotidien et les échos ñoom daal dinañ xam ne rek ab augmentation de près de 40% lañ am par rapport à 2020 boo xamante ne rek 1881 migrants ont péri ou disparu dans les eaux périlleuses de la Méditerranée. lii nag di nombre de décès mu ngi tolloon ci 5510 en 2019 mu ngi tolloon 1510 en 2019 et plus de 2277 pour 2018. lii nag ñoom daal dinañ xam leen ni rek nombre de cas yi xam na rek ñooy traversé li nekk Sahara ngir tenter traverser la maritime souvent dañ leen di abandonné par leur passeur ñoo xamante ne que ñooy surveiller foofe wala sax ñenn ñoo xamante ne ñooy dem foofa ca Libye ñu wax leen intercepter renvoyer waat leen ci seeni dëkk. at bu nekk nag ay milliers de personnes ñooy dee wala sax di disparaître ci biir géej gi alors que sensibilisation bu nekk mun nañu wax ne rek saa su ne dañ koy def ngir ñu mun a dakkal lii di immigration clandestine boo xamante ne ci biir géej gi lañ koy jaarale. mbokk internet yi ñu jeexali xibaar yi rek ci ab dara bu daal di xew foofa ca Kanoun Ngala nekk ab village traditionnel boo xamante ne mu ngi situé dans la commune de Sangalkam foofa ca département wu Rufisque. benn altercation rek moo fa daal di am ba kii di Baye Saliou Diouf nekk élève en classe de CM2 dëkk ci village boobe moom nag moo daal di poignardé mortellement benn charretier boo xamante ne rek atam mu ngi toll ci 18 ans di wuyoo ci turu Ousmane Cissé. moom nag Baye Saliou Diouf moomee ay camarade de classe am rek la àndaloon ñu daal di yore lii di arme blanche engagé wu ab bataille ak kii di charretier bi laata nag ñu koy dóor ab coup de couteau fatal ci bopp bi. ci loole nag lañ daal di jël fuite bi waaye nag kii di Baye Saliou Diouf ay waxtu rek la teg lii di gendarmerie bu brigade Sangalkam teg ko loxo. ci loole nag lañ daal di ubbi am enquête rek ngir xam lu waral les véritables raisons ci énième crime boobu xam ne rek moom la ñuy amal ci département wu Rufisque. ci loole nag lañ daal di alerter lii di sapeur pompier de la 14e compagnie d'incendie et de secours bu Rufisque ñu daal di ñëw ci lieu yi évacuer corps sans vie bu charretier boobu di Ousmane Cissé ba yóbbu ko foofa ci hôpital ngir ñu mun cee def ab autopsie. mbokk internet Sénégal Info fii la ñuy ndar kappe xibaar tey ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah.